bismil xadimi baaxil xadimi barkab Cheikhuna Cheikh Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki fondation Donné Mame Faty Diakhaté ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar mu mel ne ba tey ñu ñëwaat ci liggéey bi tey jii di deuxième jour Xelcom gi dëppoo ak la 14 décembre incha allah rabi ñu nekk fii ci pàkk bu sell pàkk bu barkeel bii di Xelcom di liggéeyal Serigne Saliou sunu kem kattan waa fondation Donné Mame Faty Diakhaté nag tey jii ñu fekk ñenn ci mbokki talibé yi di waa Daara Touba ka nekk ca bopp ba di jëwriñ Serigne Saliou ànd koog mbokki talibé yi nga xam ne ñooy ànd di liggéeyal Serigne Saliou seen kem kattan fële na la ca Touba Serigne Saliou nuyu nan la. maa ngi leen di fay di nuyu waa Daara bu Touba yëpp waaye di nuyu waa fondation bi yëpp bàyyiwunu kenn ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne moo nu may ñu def li ñu def ci Xelcom ji muy lu màgg te yaatu te ñëpp teg nañ ci seen bët kon maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare waaye tamit di leen jaajëfal mu mel ni rek comme ni nga ko waxee man maa ngi Serigne Saliou Fall jëriñ Daara bu Touba. membre yi ma taxawal bokk ci ñenn ñi nga xam ne nii ñoom ñoo yore commission yi nga xam ne ñoom ñoo doon taxawu liggéey bi ba yàlla saa borom dogal liñ ci séntu woon lépp ñu am ko baa ñu am ci lu kawe suñu jort. commencé ko ci suñu yaay Maada Seen mi nga xam ne moom mooy yaayu daara yi nga xam ne ñoom depuis fondation bi taxaw ba léegi ñoo ngi fi. nekk suñuy waajur ànd ñun ci liggéey bi. fu nu taxaw ñoo taxaw ci suñu wet kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar moom ñu mu àndal ñëpp soxna Alsukan Sari ak soxna Mbér ñoom ñoo yore lu jëm ci wàllum finance nga xam ne lépp lu jëm ci xiiwal ci wàllum koppar ci Daara bu Touba ñoom ñoo koy taxaw ñoo koy lijjanti ba mu jaar yoon soxna Maguette Diagne ma ne ci seen côté ak soxna Faty Gueye soxna Maguette Diagne mi ngi féete ci waa massification mu ñoom mi seen taxawaay macha allah rafetlu nañ ko bu baax ak soxna Faty Gueye Serigne Maam Cheikh Ndiaye mi moom moo féete logistique ak Akhlu Café ñooñu daal lan àndaloon ci liggéey bi nga xam ne moo ñu may ba tey ji daal luñ ci yéene woon daal wax dëgg fa yàlla am nañ ci lu kaw suñu jort si Moussa. jërëjëf Serigne Saliou macha allah loolu am na solo lool ci leeral yu am solo ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal mu fekk ak ñoom la àndal liggéey bi kenn ku ne yor ci aw laaj di ko bay di liggéeyal Serigne Saliou sa kem kattan waaye Serigne Saliou ñu ñëw fii nii di liggéeyal Serigne Touba kenn ku ne xam kenn ku ne xam na ne bi ñu fii ñëw daa am loo taxoon ñu ñëw fi mooy xitmal Serigne waaye nag aw ñëwin daa am mooy ñu waroon a dajale 14 millions ngir def ko fii nga xam ne fi dañ nekk jër dem mu dem ci talibé Serigne Touba ngeen amoon ci aw laaj doon ko ci bay ñaata leen ci sas bi leen ci sasee nan ngeen ko doon lijjantee ba mu mën a jàppale ci mbokki talibé. waaw loolu de moom comme ni ma ko waxee woon léegi rek ndax boo xoolee waar yi moom du suñ première waar te it suñu waaru mujj yàgg na noo amal ay waaru ñëw it sas yi moom baax la ci ñun sasoon nañ ci Daara bu Touba nag ñu toll ci 1,250,000. ban ñu ko sasee tamit nanu baaxoo doxale donc lan doxale mooy am nañ bureau boo xam ne ni ci lay waxtaane sas yi fa leen ko dugal ñu waxtaan ci ba déggoo ci ne nag góor yàlla yi joxe nangam soxna yi joxe nangam. wax dëgg fa yàlla ban ko defee tamit daal liñ ci man lépp def nañ ko ci ba jàpp sax ne def nañ ci loo xam ne ni mënuñu ko boole ko ay kaaje yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di ci jiital jëwriñ Cheikh Souhaïbou Mbacké Ndoye Ridwane bi nga xamante ni mooy jëwriñu kuréel gii di fondation Donné Mame Faty Diakhaté bi ñu fi tax a daje tey fii ci Xelcom ñu ngi leen di nuyu baax sëñ Moustapha di rafetlu sab laaj di nuyu sëñ Ablaye Yaxin bi nga xamante ne ni moo féete ci régie bi ak réalisation yi yëpp. ko di wax rek li nga xamante ne nii sunu borom dafa dogal nga def ko ay at dafa mel ni buy ñëwaat ci yow dafay bokk ci sa dundin ni ngay respecté ay waxtu julli day mel ni dafay duggaat ci loola mu nekk ay mbir yoo xam ne sañuloo ko sañ ni loolu nag sunu borom defal na ci ndimbal daara ji nga xamante ni fa lañ bokk muy daara Thiès ba ñu teel a comprendre liggéey bii nga xamante ni nii heure bu yegsee rek liñ ci war nekk lu tawféexe te jàpp naa ni li ñu anticiper teel koo jug bari na tey bokk na ci li mu defar ndax boo seetloo sas bi nga xamante ni tege woon na ci suñu kaw cib seen xawoon na metti waaye daal bi ñu demee ba laata ñu koo jug fekk nañu bay ci sunu waar ci lu gën a kawe. loolu yi dañ ciy sant kuréel gi yëpp nga xamante ni bi ñu daggee sasu rek la ñëpp ku ne bàyyi sa yitte kii ni sasoo naa kii ñëw ni sama ginnaaw sama sas jaayante naa waaye kii ni sama ginnaaw sama jaayante def naa carte barkeelu kii ni def nañ ay majal kon lii mooy li nga xamante ni moom lañ suñu borom kàttanal ba ñu mën koo matale jëm ci liggéey bi
waa déplacement yi xaw na jafe xawul jafe ndax amaana man peut-être li ma ciy mën a wax sax du yaatu ndax ñi ko doon organiser ku mel ni sëñ Cheikh Diop ma nga xam ne moo féeteel waa Thiès ci wàllu transport bi dem bi ak dikk bi yëpp taxawu na ci mbooloo mi ci ni mu gën a ware ba ñëpp mën a dem ci condition yu kawe di wax ni daara ji it peut-être noonu lay doxee ndax bu ñu sampoo ba teg ñëpp rek kenn ku ci nekk dafay am wàllu wuñ la féetale bay ga nga cay bay sawaar nag daf lay doy sëkk yitte ba saa bu yooyu yëpp dajee mu mën a nekk njëriñ jëm ci daara ji moo waral tey jii lii nga gis tey mu nekk ci réussite amaana ci dajale koppar ba xawoon na takku waaye li nga desit nit ñi mobiliser ko ñëw ànde ko ñun ak liggéey bi dañuy mel ni dégg nañu wooteb sëriñ bi waaye orientation yi nga xam ne sëñ Son bu jot na koo def mbokki taalibe yi rawatina waa daara Thiès bàyyi nañ ko xel ci bàyyi xel bu gën a am solo waa kàddu gu mujj mooy sant rek sant ndax mënuma woote bu gën a kawe wooteb sëriñ Son bu te saa su nekk ñu dégg ko mu ñuy dégtal ay njariñ yoo xamante ni nii buñ ko bàyyee xel rek xam ne bëgg a jariñu rek la ñu jubal kon nag li ñuy yéene sunu bopp la ñuy yéene mbooloo yëpp mooy fondation Doonay Maam Faty Diakhaté ku ubbi sa kaddu sunu borom may la nga teg ci sa bët ci liggéey bi loo mën a def ngir gaawantu ca tabbi na nga ca tabbi ndax liggéey la boo xamante ni ni kat am na woote waaye amul xaare ndax liggéey bu lamboo ay jariñ kese kenn ku ci nekk war na foo mënti nekk ci àdduna nga bàyyiloo ko xel sa bopp waaye bàyyiloo xel ñii nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyal mooy jëm yi te di Cheikh na Cheikh Saliou waaye sëñ Cheikh Mbacke bi nga xamante ni tey moom la sunu borom dogal mu nekk fi tey di ko amee ci amin boo xamante ni bu mucc ayib la ñuy ubbil sunu buntu ñëpp rek di wax ni képp ku am yéene liggéeyal fondation Doonay Maam Faty Diakhaté te féete daara Thiès mën nga ñu contacter ci numéro yooyu incha allah danañ la dox seet la waxtaan ak yow leeral la lépp lu ci aju xamal ne la ñoo bokk liggéey bi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaye liggéey gënul kawe lii ñu nekk di ko liggéeyal Serigne Saliou te xam nañ ni mën na am fu ne waaye fii lañ ko yaakaare te fii rek lañ jàppe ni fi la sunu mbir di baax. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay di leen béggee lu bëree bëri tey bu ngeen ñu gisee suñu taxawaay bi ngeen xam ne ñoo ngi ci pàkk bu sell bi muy Xelcom Diaga yéen a ngi doon gis jamono yi yëpp waa communication di ci def ay appel yu am solo tey nag yegsi nañ daanaka yegsi nañ ci cëppaandaw gi ñu jàkkaarloog jëwrinu Mauritanie sëñ Moustapha Dieng ñu jox la nga nuyoo. jërëjëf soxna na fay ñu ngi leen nuyu bu baax di la siyaar te di la ñaanal jàmm di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci site bi di Yakhine TV waaye ci site bi nga xam ne mooy D3S TV ci site bi nga xam ne mooy Doonay TV di jaajëfal mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi rawatina fondation Doonay Maam Faty Diakhaté bii nga xam ne ci lañ nekk di ci nam na bi di ci liggéeyal Serigne Touba sunu kem kattan ñun nag yàlla dogal ñu féete ci Mauritanie ànd koog ñi nga xam ne suñuy yaay lan suñuy wayjur lan waaye suñuy mag lan ñenn ñi di suñuy rakk ñu ànd ak ñoom waaye ñenn ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom Serigne Touba ñu nekk fële ci dëkk ba di liggéeyal Serigne Touba ku ci mel ne soxna Awa Ndiaye bi nga xam ne moom moo jiite soxna yi waaye ku ci mel ne suñu yaay ummi bi nga xam ne moom it wax dëgg yàlla jàmbaar la féete foofu noonu ci dëkk ba ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal incha allah rabbi jërëjëf sëñ Moustapha ñu jaajëfal la bu baax waaye jaajëfal waa daara Mauritanie yëpp ñu gis sa njàmbaar ci liggéeyu fondation Doonay Maam Faty Diakhaté rawatina daara Mauritanie dinañ gis addiya yi buñ leen ko joxee taxawaay bi ngeen ciy am kon ñu jaajëfal la ci bu baax a baax gis nañ moment yi ngeen départ Mauritanie ñëw fii yombul waaye nag liggéeyu sëriñ bi jar na ko kon sëñ Moustapha ndax mën nga ñoo ñëwal liggéeyu fondation Doonay Maam Faty Diakhaté fële ca Mauritanie doxalin bi nan la. jërëjëf soxna Nogaye macha allah waaw doxalin nag du lenn lu dul ànd koog taalibe Sëñ Tuubaa yaa nga xam ne ñoom la suñu borom dogal ñu dajaloo foofu nekk foofu noonu di liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax liggéey yi nga xam ne mu leen liggéeyal foofu Sëñ Tuubaa kat yàlla daa dogal dafa séddale ko ci ay bànqaas ndax kenn ku ne yor nga aw làcc di ko bay di ca liggéeyal Sëñ Tuubaa bi loolu amee nag Sëriñ Siidi daal di dajale mbooleem daayira Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk ba ñu lëkkaloo ci genn kuréel muy kuréelu fédération Kër Sëriñ Tuubaa gi ñun ñii nag ñu féete ci fenn muy fondation Doonay Maam Faty Diakhaté saa soo xam ne fédération bi woote nañu ànd ak ñoom waaye saa soo xam ne fondation Doonay Maam Faty Diakhaté woote daal mbooloo yëpp ñëw ànd ak ñun liggéey bi nga xam ne moom lañ di liggéeyal Sëñ Tuubaa foofu noonu ci biir liggéey bi nag ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla dogal ñu féete ci ñun waa fondation Doonay Maam Faty Diakhaté am na jëwrin
man mii maa nekk seen dong doon seen jaamaat nekk foofu noonu di leen di doxal la nga xam ne mooy liggéey bi mooy waral mu jóg ma nekk ca di leen ko doxal waaye nag bu dee ci soxna yi ku mel ne soxna Awa Ndiaye mii nga xam ne moom lañ feggoon moom moo jiite soxna yi di liggéey bu am solo boo xam ne daanaka dana fexe ba mboolem soxna yi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu di yëg liggéey bi di xam liggéey bi na muy doxee ànd ko soxna maa ummi ak ku ci mel ne sunu yaay may soxna Jaari soxna Aysata ak soxna Pëya ak soxna Ndey Salim ak mboolem soxna yi nga xam ne danoo nekk foofu noonu rek soxna Anta Jaxate ak mboolem soxna yi ñëpp nga fa bu dee góor yàlla yi ku mel ne suñu Xaadim Sàmm nga xam ne suñu jëwriñ la di suñu magu daara di suñu lépp ak ñoom suñu Fallu ñoom ñëpp ñu àndandoo di nas di nocci saa soo xamee ne waar am na nag incha allah rabbi la nga xam ne moom lañ sas ñun waa Mauritanie danañ ci def suñu kemtulaay kattan ngir loola mag bokk na ci danañ amal ay màjjal yoo xam ne dañuy dem ci taalibe Sëriñ Tuubaa la leen Sëriñ Tuubaa wërsëgale ci seen jiba mu néew mu bari ñu jël ko ci ñoom ñëw defal leen ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa ñun suñu jëm bopp danañ def ay jaayante yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun dana am loolu la sas mooy saw sas incha allah bi nga tobbi ko ñëw indi ko ñu defal la ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa danañ defarit ay carte barkeelu yoo xam ne dañuy fexe ba mbokk taalibe bu ci nekk xam ne liggéey Daara Maam Faty Diakhaté bi kat ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu féeri fii Mauritanie am nañ ci wàccaay wu am solo ngir ànd ko mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci dëkk ba noonu lañ koy doxalee incha allah. jërëjëf sëñ Moustapha ni ngeen koy doxalee am na solo te it wane na ko ndax ay jàmbaar ngeen mën nañ ne kenn mënu leen ci gis nañ seen taxawaay kon ñu leen di ñaanal rek loo leen mën ren bu déwénee yal na ngeen mën lu ko ëpp ci barkeb Serigne Saliou. sëñ Moustapha léegi yow comme yaayu Mauritanie mu mel ni Mauritanie bari na ñoo xam ne ñi ngi Sénégal nekk foofu te xëy na jot nañ ci liggéey bi waaye xamuñu fu ñuy jaar ba dugg si tey ku la bëggoon a jot fan ban numéro la lay jotee wala fan lay jaar ba jot la. waaw jërëjëf soxna Nogaye macha allah loolu am na solo lool liggéey bi moom ñun dañoo defar benn base boo xam ne base bi dañ cee def mboolem affiche yi nga xam ne suñu borom dogal na ñun waa Mauritanie ñu jot koo am rawatina affiche sub jëwriñ Serigne Sow bi ñu ngi koy nuyu bu baax nag moom it di ko ziar ak mboolem ñi nga xam ne dañoo nekkee foofu noonu affiche bi nag ñu def ci waar yi nga xam ne moom lañ amal muy juróom benn waar yëpp biñ ko ci defee benn bu ci nekk ñu def ci ni xamal ne ñu lii kat mooy sunu yëngu ñu def ko benn affiche def ci ay numéro téléphone yoo xam ne xew-xew boo xam ne am na kër Sëriñ Tuubaa ga ñu dem wala xew na foofu noonu ca Mauritanie di ay ndaje yu Maurit ñu dem takk ko fa mbokki taalibe yi nga xam ne dañ fay teew mën a gis affiche boobu noonu mën a jokk ca numéro yooyu noonu ba mën a tàbbi ci liggéey bi numéro yi bi bu dee man sama numéro incha allah rabi képp koo xam ne jaar na ci dana tàbbi ci liggéey bi muy 41 55 78 88 ku jaar ci numéro bi nga xam ne mooy numéro soxna Pëy Abama Gueye wala numéro soxna Ma Awa mi dama ko kaarul waaye incha allah rabi après danañ leen ko defal ci kii incha allah rabi ngir bàyyi ci xel bu baax a baax waaye liggéey bi daal ñoo ngi ci woo ñëpp te di ci tàllal loxo ñëpp ñu xam ne liggéey bu bari njariñ la képp koo xam ne suñu borom daa dogal nga bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa te xamoon foo koy jaare boo ko jaaree ci liggéey bi da nga xam ne yow nag yow mii fii nga jaar nag mooy fi nga xam ne moo mat a jaar ndax ñun suñu yëngoog suñu dal du dara du liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci donga bi waaye lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci daaraam yi kon loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Serigne Saliou di ci tàllal loxo daal ba mboolem waa Mauritanie gépp bàyyiwun kenn ndax ñoom it ay jàmbaar doon wax dëgg yàlla ndax ñun waa Mauritanie nag suñu borom danoo defal ndimbal li ñu defal mooy Sëriñ Tuubaa daa ñëwoon Mauritanie ba mu fa ñëwee yàlla dogal ne werdu murit bii nii fa la ko Sëriñ Tuubaa fa la ko yonent bi joxe jëxërën ca Sarsara kon ñun am na ay xasida yoo xam ne Sëriñ Tuubaa foofu la ko móolee ca gànnaar mag ñu bari fekkoon Sëriñ Tuubaa fële ca gànnaar kon ñun bu ñu fa nekkee di liggéeyal Sëriñ Tuubaa yaakaar naa kenn ku nekk ci ñun te dégg liggéey bi da ngaa war a bàyyi lépp loo jàppoon ñëw jàpp ci liggéey bi kon ñoo ngi ciy tàllal loxo ñëpp te di ci woo ñëpp jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Moustapha jaajëfal nañ la bu baax a baax di wax ne ñu ngi feggee woon ak sëñ Moustapha Dieng jëwriñu daara bu Mauritanie jaajëfal nañ la bu baax di jaajëfal ñi nga àndal liggéey bi yëpp foofu ci Mauritanie di leen ñaanal yal na ngeen tase ngërëmal Serigne Saliou. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu fondation Daara Soxna Maam Faty Diakhaté noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar waaye di leen jox seen wàccuwaay baax te di leen ñaanal jàmm tey ñaan tawfeexi Serigne Saliou gën a wasaaroo seen kaw mu mel ne ñoo ngi fii nii ci Xelkom ci pàkk bu tedd pàkk bu sell pàkk bu barkeel di pàkk bu Seexuna Seex Saliou waa fondation Daara Maam Faty Diakhaté nag ñu taxaw ak ñoom nii lenn ci mbooloo mi nga xam ne dañuy liggéeyal Serigne Saliou waaye yàlla dogal ñu féetee fële ca Ngaay ku mel ne jëwriñ Serigne Khadim mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ànd ko ñii nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu ànd ak ñoom liggéey bi Serigne Khadim ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay sëñ Moustapha. macha allah ci nuyoo bu am solo boobu noonu xam naa bu ko defee nga wax ñi nga xam ne moom nga àndal liggéey bi nga xam ne mooy liggéey fondation Daara Maam Faty Diakhaté. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki fondation Daara Maam Faty Diakhaté ñu ngi leen di siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. tey jiital ci ziar bi ak nuyoo bi jëw Serigne Sow bu Ndoye di ko ñaanal mu yàgg yokk wér ak mboolem kilifa gu nekk ci jataay bi. ñu ngi ziare ñëpp bàyyi ñu kenn. di ziare sunu mbokki daara ji ñu àndal. rawatina magi daara yi ñu jiital ci bàjjen xuja ci taxawaay bi.
di leen ziar ak soxna Absa mi nga xam ne moo féete ci communication bi ak ñun soxna Nguy soxna Dégén sëñ Xaadim soxna Faat Kiné mu mel ni ñooñu laa àndal ci jotaay bi ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay di wax ni ay jàmbaar lan lool ci liggéey bi macha allah. jërëjëf sëñ Xaadim macha allah ci nuyoo bu am solo boobu noonu waaye ci ni nga xam ne noonu la présenté mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la taxawal nii te fekk ñoom liggéey bi nga xam ne moom nañuy liggéeyal Serigne Touba fële ca Ngaay xam naa bu ko defee rek dañuy daal di jublu ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne suñu borom dogal na ne ngeen yor ko fële ca Ngaay di ci liggéeyal Serigne Touba muy fondation Darou Mame Faty Diakhaté ban taxawaay ngeen am foofu noonu ca Ngaay. waaw loolu moom dañ ciy santaat yàlla bu baax ndax bu ñu ci laajee dinañ ci sawar a tontu ndax ñu ngi ci liggéey bi te gis liggéey bi ni muy doxee mu mel ni ñi ci nekk ci liggéey bi amul koo xamante ne mi ngi ci biir te bëggul liggéey bi liggéey bi moo leen gënal seen lépp ndax fu liggéey bi man di toll dañuy bàyyi seen yitte dagg lépp ñëw àndandoo ñu liggéey bi te kenn du ci dam te bon xoolee ñi ñëpp danoo bàyyi seen i borom kër wan leen ginnaaw ay fan ñu nekk ak ñun ci liggéey bi te doo ci sant kenn lenn rek mu gàntal la ko kon ñun dañ koy rafetlu ànd bi ndax rafet na lool macha allah te nekkin bet rafet na te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am na poste boo xamante ne yor nga ko ci waaye bi nga ci yor yaa fuusoo ci benn yoon yaa ngi di ko doxal ndax dama ci mën di jël rek ku ci mel ni soxna Absa moo féete ci communication bi suñu réunion bu mujj rek dama ko wax sant ko gërëm ko ci liggéey bi ndax gis taxawaay gum ci taxaw heure boo ko yónnee affiche lu mu guddi ak lu mu xat-xat dina ko def ni mu ko bëggee te loolu rek la ñuy doyee mu mel ni sunu affiche réunion yi nga xam ne ñun moom la ñuy doxal ci suñu biir daara chaque dimanche waaw ak mu mel ni ay xew-xew yoo xamante ne dañ koy am ci suñu biir ñun mu nekk affiche yoo xamante ne dafa war a jàll ci suñu daara loo leen ci jox rek incha allah rawatina moom mi ci ne du amul lu mu ciy tardé te dina ko jàllale ni mu waree ba ñi nga xam ne ñi ngi ci biir ci liggéey bi dinañ ci mën a jot kon loolu dañ ci sant bu baax ak mboolem communication ku fa nekkal ci biir daara ji ndax ñoom ñëpp ñoo bokk liggéey boobu waaye liggéey boobu nu bokk rafetal nañ ko ci biir daara ji moom rafet waaw kon loolu dañ ciy santaat bu baax ndeysaan jërëjëf suñu Xaadim macha allah loolu am na solo lool waaye yéen ngeen fii rek Ngaay te nekkal fa waa fondation Darou Mame Faty Diakhaté te Ngaay ku ko wax xamee ko ak yoonu murit ci taxawaay yi nga xam ne am na ko foofu noonu ca Ngaay yéen nan ngeen mën a def ba fësal liggéey ba foofu noonu ba ràññee fondation Darou Mame Faty Diakhaté ca Ngaay waaw xam nga mbooloo moom li may faral di wax buñ àndee dañuy doon wenn say ndax nag buñ booloo wat wel te boo xoolee daara Ngaay ku ko xam-xam ne organisation boobu la doon doxe ndax bi ne sëñ Xaadim mooy njiit li danoo jëloon soxna jaara toftal ci sama ginnaaw pour su ma taxawul moom mën a taxaw ba pare soxna jaara ñu jëlaat soxna Nguy mi sama ginnaaw toftal ko ci ginnaaw soxna jaara nga xam ne ñooy jiite soxna yi ndax man kat du bis mu ne di nga man ndax damay jël exemple tey jii soxna jaara bëggoon naa ñëw mais mënta ñëw daa am ngànt waaye tey jii fa mu waroon a taxaw soxna Nguy taxawee na foofu ba lépp loo xamante ne lu waroon a sooxe la sooxewu kon loolu ab organisation rek bu jaar yoon moo waral loolu ba ci dolli ko mooy bàjjen xujja mi ku ci mel ni soxna bàjjen aram moo fi daan taxaw daan nekk ci wàllu nokkas mi tey jii bàjjen aram daa am gànt waaye bàjjen xujja moo fa teew fa bàjjen aram waroon a taxaw yëpp mu taxawaay fa ba amee ci lu kawe suñu jot kon loolu mooy organisation daaray Ngaay danoo toftal nit topp ci kenn ku ci nekk am na foo ci nekk fi ne soxna Dégén mi ma sañu ma koo def loo dara fii ndax am na ci fu mu féete mu ni sëñ Modou yàlla nga xam ne mooy jënd organisation donte ñun ñëpp ci daara ja lan nekk daara Ngaay waaye moo ma ëpp sañ-sañ ci moom ka man su ma décidé Modou yàlla décidé li Modou yàlla décidé mooy ne am ndax loolu liggéey bi mooy doxe noonu te duñ leen ko bañal duñ leen ko xeebal ndax kat ku dul toppe kenn du la topp ndax yoon wi moo baaxoo toppe kon il faut que ñuy toppante man sëñ Moustapha bu jiitoo ma topp te ginnaaw su ma jiitoo ma nit sëñ Modou topp sama ginnaaw liggéey bi liñ ci bëgg dinañ ci am lu kaay suñu jot ndeysaan jërëjëf sëñ Xaadim macha allah liggéey bi di fondation Darou Mame Faty Diakhaté ca Ngaay képp koo xam ne bëgg na ci ay leeral wala mu bëgg ci tab bi wala mu am jëf joo xam ne sax daf ko bëgg a def ci liggéey bi jaare ko foofu noonu ci daara Ngaay nan lay def waaw loolu moom dañ koy rafetluwaat bu baax ndax liggéey bi yaakaar na ni xoolee daara Ngaay fii ñaari nit ñetti nit juróom-benn nit la démarré joon te fi ñu toll nii bu ñu ñëw xel ko mën nañoo indi bis kon dañ ci sant yàlla ndax liggéey bi moo wane boppam ndax li may faral di wax laxasaay gi heure boo ko solee foo jaar ñuy xam ne ñii waa kër Soxna Faty Diakhaté kon loolu rek soññee na boppam soññee mel noonu nag bu la ko saa borom defalee da nga koy xam te nga téye ko te nga fonk ko xam ko te téye gi fonk ko nag lenn la lay doon muy nga sellal te dëggal ndax di loolu ñu bari ci lan lay nawee ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa fi ñu toll nii daa yombatul ndax ñu bon ñi dañoo yàq ñu baax kon boo ci nekkee te sellal te dëggal képp ku la gis dina am xemme mu ñëw
jàpp ci liggéey bi waaye boo ci nekkee nekk ci leneen accam rek ngay wax kon loolu dañ ciy soññewaat bu baax ni ubbil nañ ñëpp porte képp koo xamante ni bëgg ngaa ñëw nga tàbbi ci liggéey bi dinañ ko jooyal bu baax di am numéro téléphone xamante ni dinañ ko joxe numéro bi waaw mu mel ni 77 890 78 17 890 78 17 77 la beneen numéro bi ci numéro soxna Binta Ndiaye la nga xam ne moo yor wàllu massification ci daara ji mu yaatal ku ci jokkoo moom it dina la yaatal ba nga xam teg la ci yoon wi doo wala mu laa dugal dina la boole jëwriñ ji gën laa leeral liggéey bi ni muy doxee ñu mën laa tàbbal ci daara ji jërëjëf sëñ Khadim loolu am na solo waaye xam naa bala ngeen a dem danaa leen laaj benn laaj muy maanaam yéen waa Gaye liggéey bi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal Serigne Saliou ci tool yi rawatina nag ci mbànday wala lu mel ne ay nokkas wala maanaam yooyu noonu liggéey boobu noonu maam da ngeen di toog di ko waxtaane wala loolu day xam-xam boo xam ne maam yéen nan la dikkee ci yéen loolu noonu waaw loolu moom dañ ciy sant yàlla du sunu jàmbaar du sunu dara waaye saa borom moo ñu ko cërale te yàlla dogal ngaay ku fa dëkk di nga xam ni ñii jàmbaar Sëriñ Tuubaa la ndax loolu lan xam ndax bu ñu demee dëkk bu toll ni ngaay boo doon wër fii ba suba doo fa gis boîte loolu moom ak sant yàlla la te amoon na fa waaye si Cheikh Ibrahima moo nu dimbali ba loolu yëpp amatu fa kon loolu noonu ak tawféex la ci suñu jëmm yi du lu ñu jàngi fenn nag waaye kun ci demal nga xam ne lii saa borom am na lu mu ñu si may waaye nag li may faral di wax